bu ko defee nag kon bokk na ci ba tey it ad-Durru Samin ad-Durru Samin dafa doon téere bu yéene boo xamante ne sëñ bi indi na ci ay xeeti salawaat yu bari am na benn jamono sax ma jëloon ko nii di ci def waxtaan ci rajo bi waaw mu doon nag téere boo xamante ni ku ko dégg rek mën na dem kii ko seet ko ci ñu koy jaay bu ko defee man bu ko yëree rek dina ci fekk ay waaye nag boo jëlee sax téere yi Mafatihul Bichri wala am ñëwal janna te sawate wa tasni ala muqimi sunna sañ wax na ko julli ci yonent bi ci la ko def mais mu am ñaari version ci fu mu ko defee ne Touba la ko defee ñiy wax ni Ceyeen Jolof ñoo ne sax fa la ko defee ne waaye da koo laalaat Ceyeen Jolof te bi ngeen gis sëñ Bachir mii di ko leeral waaye boo jëlee tam téere bii di Taysirul Asir fi salaati ala al-Bashir Nadir bokk na ci sëñ bi mujjee def ndax Jurbel ci la ko génne wax ni sax nañ koy xatmoo alxuraan waaye gis na ni mu ko ràbbe da ci indi